ñu ngi def loo xam ni échec gu xeet wi la waaye lépp loo xam ni échec gu xeet wi la boo yeboo jàpp ni ndamu borom bi la waaw lépp loo xam ni échec gu xeet wi la te xeet wi échec yu du jeex diine yi dañuy def échec tariqa yi dañuy def échec politique dafay def échec aada dafay def échec waaye li gën bu ñu defee échec ñu am honnêteté taxaw ci kanamu yàlla ni ko def nañu échec waaye ndam li yaa ko moom waaye def échec te fu la neex nga taxaw def discours ni maa fi ne kenn ne ko fi loolu du dëgg loolu mënul nekk moo tax mu ni yonent bi ay ca da ngay choisir ànd ak man wala nga choisir ànd ak say bokk bàyyi ma tout tranquillement loolu la ko wax parce que nag lenn li mënul nekk waaw parce que yonent bi dafay sonn ndax mag ñépp a ko geddoon te dañuy ñaaw lam te ñoom moom a bokk te dañ koy ber bu beroo bu gan ñëwee ni kële kan la ñu ne ko benn dof la te yonent bi la ñuy wax yooyu du ko mën a supporter ba dafay jékki-jékki du ko wax ci làmmiñam mais dafay xalaat ci xolam ni téema woyofal rekk jéem a négocier ak ñoom ci xolam la koy wax de ah bu ko defee borom bi tontu ko moom ci kaddu ni ko rek wa tuul law takfuruuna kama kafar waaw li ñu bëgg mooy nga nekk yéeféer comme ñoom à toi maintenant de choisir jeex na àndal ak ñoom ma dog la wala nga ñëw ci man ma dog leen et puis c'est tout ah loolu mooy li ci nekk bu ko defee nag képp ku teqali ko ak xamiyatul jahiliya ak tabarrujal jahiliya ak an naxwatul jahiliya dafa am noo war a mel ndax ñett nga wàcc war a àndateeg ñett yi nga war a àndal mooy al izzatu lillah al izzatu lir rasul al izzatu lil muminin waaw jeex na waaye bëgg a teg tànk fii teg tànk fële du sotti kooku du sotti mënul nekk waaw mënul nekk te lu mënul nekk te yonent bi dafay sonn te itam ñi jëkkoon noonu dañu saay-saay te dañu bare pexe yàlla di ko wax ni ko duma leen tere seen pexe mukk ndax kon da ngay nasax waaw duma leen tere seen pexe mukk ndax kon da ngay nasax dama leen di dooleel may leen fu ñu jaar di fexe te mu ni ko seen pexe buddi na montagne seen pexe buddi na montagne te mënuloo fexe ba duma leen bàyyi ñu fexe waaye ñoom it mënuñoo fexe ba duñu ma bàyyi ma protéger la waaw kooku loolu rekk la jeex na bu ko defee nag loolu mooy wéy alquran leer la yonent bi leer la asamaan leer la xamiyal jahiliya lëndëm la naxwal jahiliya lëndëm la du dëgg tabarrujal jahiliya lëndëm la kenn du fekke jamono leer nag di dellu ci jamono lëndëm loolu mënul nekk te caaxaan nag baaxul fi mu ne adduna bi yëpp tas na adduna bi yëpp tas na ak lu leen nit mën a wax échec yaa ngi tegloo te fa suñu yéene nangu nit échec am na loolu kenn xamul lan la kenn xamu ko loolu moo tax su fekkee ni bien sûr dina di dem ba xam boppam waaye léeg-léeg mu dem ba salit waaye borom biit ay ñaari kàddu rekk la koy wax te itam dafa am lay yu kenn mënul delloo li Jabraïl waxoon fa lillahi alhujjatul baligha loolu la yàlla wax waaw l'argument majeur appartient au ciel moom kenn amu ci pexe waaw yàlla bu waxee ba noppi kenn mënu ko yey waaw
moo taxit nit ñeeg seen échec ak système yeeg tarixa yeeg diine yeeg yépp dañuy def échec ci ay secteur yoo xam ni mënuñu ca dara waaye li ci bon def ko ba noppi di waaraate defe ni yow yaa waaye loolu baaxul